bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada zaydil awalin wal axirin sayidina wa nabiyina muhammadin ibnu abdullah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi din wa ba'du ayyuhal muslimun nuhayyikum bi tahiyyati ahli janna fil janna nuhayyikum bi tahiyyatil islamiyya ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk julli di ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaan nañ mbégte ñëwaat ak yéen ci jataay bu tedd bi ci bés bu tedd bi ci weeru tedd bi ci makkaan bu tedd bi muy ay jataay yoo xam ne ay jataay xam-xam la yoo xam ne dañ koy ànd ak yéen ñu amati mbégte lool ñëwaat tey ji fas yéene ànd ak sëriñ Madiama Niang di boroom xam-xam di jàngalekat di gëstukat di yarekat tey ñu nar a ñëw ak moom mu nar a ànd ak ñun ñi ci thème bu am solo thème bu yitteel jamono waaye njëkk loolu xam ngeen ne dañuy ñaanal bu baax a baax Cheikh Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér waaye noonu lañ ko ñaanal Serigne Mourtala Mbacké di ko ñaanal Serigne Abibou kasaalika Serigne Maam Thierno Tall Serigne Moussa Diakhaté ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ziar baax ak Serigne Bamba Sall macha allah moom it ci liggéey bu am solo bi ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko amal ci liggéey bi di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ñu ci tawfeex ak taysiir te lii daa bokk ci li ñu woowee dundal koor waaye daa bokk ci li ñu woowee dundal jàkka it ndax jàkka du julli rek sëlmal daal di dem déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka la daan takke say ci la daan jàkk sax moo nekkoon li nga xam ne mooy assemblée nga xam ne ci la ñuy dajoo ci la ñuy dajale di nas ay plan wala di waxtaan di jàngale xam-xam lépp lu oo xam ne diin da ko soxla ci jàkka la ko daan defee kon lii day boole dundal jàkka ak dundal koor kon xam naa ngir bañ a guddal rek ndax waxtu mi ngi dem jant bi dafa gaaw lool Serigne Madiama tey andiloo ñu thème bu am solo boo xam ne war nañ koy waxtaane waxtu nekk rawatina bayaankat yeeg imaam yeeg ustaas yeeg boroom xam-xam yi muy li nga xam ne mooy jàmm ni ko lislaam woote ak ni lislaam soññee ci dundal jàmm ak dox jëm ci jàmm ak yaatal jàmm xam ngeen ne jàmm mooy lépp ku amul jàmm dootal dara ku amul jàmm dootal dara ajjana sax bu naan neex na lool jàmm jafa nekk tax kon muy thème boo xam ne thème bu actualité la rawatina jamono ji nga xam ne ku topp wàllum xarale yi xam nga ne jàmm lu mat a waxtaane la ndax réeroo bi ak xiiroo bi ak ŋaayoo bi ak parparloo bi ak xëccoo bi ak xeex yi seen biir te damay wax ne xeex ak noonu bi donc doyoon nañu sëkk rawatina nag ñun bu demee bay xeex seen biir ak di xëcc loo xam ne loolu day daal di war a sunu néew doole te alxuraan waxoon na ko alxuraan waxoon ne da ngeen mooy ci buumu yàlla gi boo leen ko defal da ngeen esek seen doole day néew ngir bañ a guddal rek dañuy daal di jox Serigne Madiama ñun ñëpp nag ñu may ko noppi diglu ndax jataay boo fi dikkee da ngay déglu ndax déglu moo tax boo delloo bul la laajee nga mën a wax ca lenn ca la borom xam-xam bu doon wax waaye boo ñëwee toog te dégluwoo njariñ la day daal di néew lool kon Serigne Madiama tafadal maskura ñu ngi lay ziyaara li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi ñu ngi leen di nuyu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu muhammadinil muntaxa bashir sun borom defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram dëgëral ka kattanal ka ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom di nuyu di ndokkeel mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy taxawee jumaa ji ci njiital sëriñ Murtada mu sëriñ Saalix ak sëriñ Habibu Jóob waaye it nag mboole mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu dénk liggéey bi ñu di leen ko saytul ku mel ne ki sëriñ Maam Thierno Tall ak ku mel ne ki sëriñ Moussa Diakhaté ak ku mel ne ki sëriñ Bamba Sall ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk di la wàcce sa wàccuwaay ndax kenn ku ci nekk rek bu ñu ko tuddee day mel ni ki rek am na mbooloo mu baree bari yoo xamante ni si ñoom la seqal liggéey ba tudd na ñooña waaye di nuyu bu baax a baax sëriñ Xaadim Silla mi nga xam ne imaam la ci jumaa ji bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi bu ko defee mbokk yi tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaanee comme ni ko sëriñ Saalix junjee ak ni mu ko waxee mooy la ñuy tuddee dund gi nga xam ne war lañ koo mën a dund ci wàllu jàmm
maanaam dund goo xam ne war nañ koo mën a dund ci wàllu jàmm. dund ci wàllu jàmm ndaka la ko lislaam gisee, ban solo la ko jox, waaye it yan mooy jéego yi nga xam ne moom lañ war a mën a teg ngir dund ci wàllu jàmm. waaye it mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci réew mi jiitu woon ñu fi liggéey bu am solo ci diine ak ci wàllu luy dalal réew mi, ñoom jàmm jooju ndaka lañ ko doon jëmbate, ndaka lañ ko doon soxale ci seen biir. bu ko defee comme ni ko sëriñ Saalix waxee, tomb bi daa nekk tomb boo xam ne manees naa wax ne daa ñëw ci jamonoom. manees naa wax ne jamono ju nekk dañoo war di waxtaane tomb bu mel nii, rawatina ci jamono ji nga xam ne ci lan toll. ndax jàmm muy la paix mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee day mel ni ki ñàkkul dara, waaye bu ko nit ki ñàkkee dafay mel ni ki amul dara. mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee day mel ni ki ñàkkul dara, waaye bu ko nit ki ñàkkee day mel ni ki amul dara. waaye it mooy li nga xam ne bu ko nit ki amut du tala lekk du tala naan. maanaam nit ki bu amul jàmm du tala lekk du tala naan, xatta sax jaamu yàlla sax du ko tal. nit ki bu amul jàmm dëgg-dëgg sax nag ak jaamu yàlla dëgg-dëgg du ko tal. waaye it nag bokk na ci li tax ñu war a mën a waxtaanee tomb bu mel nii mooy xam nañ ne amul benn réew boo xam ne mën na am lu ñuy tuddee ak yokkute ci àdduna bi lu ñu naan développement, moo xam développement économique wala développement culturel wala développement social wala la ñuy tuddee développement boo xam ne développement ci éducation la, ci wàllu jàng ak jàngale. amul benn réew bu ko mën a am lu dut ak jàmm dafa nekk. loolu la cay seede mooy am na ay réew yoo xam ne gis nañ ne réew yu amoon doole lañ. mën nañ caa tudd réew mu mel ni ki Irak, réew mu mel ni ki Libye. réew yu amoon doole lañ, réew yoo xam ne dund bu dal, dund bu neex moo fa nekkoon, waaye ba fa ay xare duggee ñàkk jàmm dugg fa, gis nañ ne réew yooyu dañoo mujj yàgg deltu ginnaaw, bokk ci li nga xam ne dañ koy tuddee ay pays sous-développés. kon jàmm mooy li nga xam ne moo mën a développer am réew, indil ko yokk-yokk ci wàll yëpp nag, waaye jàmm bu amut manees naa wax ne am réew mënut a développer, mënut a jëm ci kanam. beneen bi ci tegee li tax ñu war a waxtaani tomb bu mel nii mooy kenn ku nekk xam na ne sunu réew di réewum Sénégal réew la moo xam ne am na ay jamono yu jàll yoo xamante ni si dafa laal ci wàllu élection, muy li ñuy tuddee ay élection locale. dund nañ ay violence, moo xam violence verbale la wala li ñuy tuddee violence physique, loo xam ne daa aju ci wàllu kàddu wala loo xamante ne si daa aju ci wàllu yaram, nit ñi di ko jëflante, yoo xamante ne si lépp la ko jur mooy ay conflit politique, ay xëccoo ak ay xiiroo ki ŋaayoo yoo xam ne dafa juddoo ci li nga xam ne moom mooy wàllu politique. ànd ak loolu lépp it nag yàlla def élection yi bu mu jàllee ñu dëgmal yeneen élection li ñuy tuddee ay élection législative. ci jamono bii ñuy waxee ñun ñëpp xam nañ ne tension bi yëkkatiku na ci diggante ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee pouvoir ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee opposition, mooy ñi nekk ci nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xëccu ngir ñëw ci wàllu nguur gi. nga xam ne léeg-léeg da nga dégg kàddu yu nekk ci seen i diggante, waaye léeg-léeg mu yóbbu seen i farandoo sax ñuy jàmmaarloo ci seen biir di jël ay ngànnaay. loolu nag bu amee war naa mën a tax ñu waxtaani tomb bu mel nii, ndax bari na ay réew yoo xam ne ñàkk na jàmm ci biir Afrique, la waral mu ñàkk jàmm mooy ay élection. beneen bi ci tegee li tax ñu war ko mën a waxtaane mooy gis nañ daaw ci mois de mars bi jàll ca 2021 am na ay xew-xew yu amoon ci réew mi yoo xam ne dëgg-dëgg man ci sama jëmmi bopp dama naan xew-xew yu mel noonu musuma ko fekkee ci réew mi. loola nag ba mu amee dafa indiwaat Sénégal ñu xam ne kon nag réew mi dara jigu ko lu dul jàmm, ndax jàmm nag mi ngi mel ni ki wér-gi-yaram ci nit. manees naa wax ne li fi yëg nit ki mi ngi koy yëg di ko am, du xam xéewal gi mu amee, waaye saa yu ko ñàkkee bu boobaa cee lay doog a am xéewal gi nga xam ne moom la ko yàlla defal. liñ ciy mujje nag ba tax ñu mën a waxtaane tomb bii, ndax dañu toll ci contextualiser li nga xam ne mooy tomb bi ñu war a waxtaane, mooy ñun ñëpp gis nañ ne Sénégal réew la moo xam ne bu njëkk ba fi may waxee yow dafa am lu ñuy tuddee ay kal, maanaam ñi sant ñang ak ñi sant faal ak ñi sant jóob ñi sant njaay, sant wu nekk rek am na sant woo xam ne moom ngay kalanteel. waaye réew la moo xam ne dafa am lu ñuy tuddee diversité ethnique, am lu ñuy tuddee diversité linguistique, mooy wuute goo xam ne daa am ci sunu ay wàllu xeet ak wuute goo xam ne daa am ci sunu ay wàllu làkk. waaye wuute googu daa mën a
bokk ci li nga xam ne manees naa wax ne daa indi jàmm ci réew mi mooy séeréer yi ak tukkulóor yi ak joolaa yi dañuy tooñante loolu bokk na ci li nga xam ne dafay saxal jàmm waaye day mel ni ki loolu dañoo dem ba jamono yii ñu toll li ñuy tuddee ay réseaux sociaux nekk ay nouvelles technologies ay moyens de communication yoo xam ne yu efficace la nit ñi di ko jëfandikoo ci nu mu leen neexee kenn ku ci nekk ca anam nga tax nga di ko jëfandikoo ñenn ñi di ko jëfandikoo ngir yàq nga commencé cee dégg ay kaddu yoo xamante ni si kaddu yooyu nag mënees naa wax ne bokk na ci li nga xam ne mën naa naxasal jàmmi réew mi xam nañ ne réew la moo xam ne dafa am ay gëm-gëm yu wuute ñii ay jullit lañ ñii ay chrétien lañ ñii ci biir jullit ñi ay murid lañ ñii ay tijaan lañ ñii dañu ne ñoom ay salafiste lañ wala ay wahabit wala yu mel noonu waaye loolu lépp teewutoon réew mi di dund ci jàmm waaye nag ñu commencé gis ay nit ñoo xamante ni si dañuy nekk ci barabu jokkowukaay di jam ay gëm-gëmu nit tey nit ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy jam seen ay gëm-gëm daa am doole ci nit daa foor ci nit kon mbokk yi bu ñu xoolee yii yépp ñu wax war naa mën a tax ñu waxtaanee tomb bu mel nii te mooy wàllu jàmm nag sëriñ bu mag bi di sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf doon wax ne nit ki bu ko bëggee daf koy yéene maanaam mooy day am pas-pas bi day am engagement bi waaye it nag da koy wax nit ki war nay wax loo xam ne day indi jàmm bu mu yem ci wax ko waaye da koy jëf day def loo xam ne day indi jàmm bu mu yem ci jëf ko waaye day taqoog ñi nga xam ne dañuy indi jàmm kon nit ki daf koy wax daf koy yéene daf koy jëf waaye dafay taqoog lépp loo xamante ni si moom mooy tax jàmm jooju am jàmm jooju nag alquranul karim daf koo jox solo soo xam ne solo su mag a mag la bu ñu delloo ci alquran danañ gis baatu salaam ak baatu silm bii firi jàmm muy la paix di rod lu baree bari ci téere bi bokk na ci l'islam ji nga xam ne ci la nekk di diine l'islam nga xam ne yàlla suñu boroom nee na inna diina inda allahi alislam wa man yabtagi gayra alislami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin yàlla suñu boroom nee na diine judul diine l'islam képp ku ma ci jaamoo la nga koy def lu mu baax baax lu mu rëy rëy man yàlla du ma ko nangu ndax diine ji ma jàppee diine moom mooy diine l'islam mooy diine ji yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi te mooy diine ji nga xam ne ña ko jiitu woon dañ ko yore woon diine jooju daa bokk ci ay turam mooy jàmm daa bokk ci tur yi ñu koy wooye mooy jàmm suñ borom mi ngi wax ci alquran ne yéen ñi gëm yàlla yéen ñëpp na ngeen dugg ci jàmm ji na ngeen dugg ci jàmm ji mooy lan mooy na ngeen jël léppi lislaam te bu leen topp jéegooy seytaane foofu bi ni muy wax lislaam daa jëfandikoo baatu silm ya ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaffa wala tattabiu xutuwaati sheytaan te mooy la beneen aaya bi di wax ne wa in janaxu li salmi fajnax laha wa tawakkal ala allah bu nu jengee jëm ci jàmm yow yonent bi na nga jeng ànd ak ñoom jëm ci jàmm te nga sukkandiku ci yàlla sunu borom kon bokk na ci liy wane solo si mu am mooy bokk na ci turul islaam yi muy jàmm asilm beneen bi ci tegee bokk na ci solo si nga xam ne am na ko moom jàmm te alquran indi ko mooy yàlla sunu borom mi ngi wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk aljana la ma leen di defal ci ay xéewal ñoom ak seen soxna ya ci ay ker ci ay tëddukaay defal leen ko ci ay xeetu lekk defal leen ko ci ay xeetu naan nga xam ne seen xalaat seen itte seen soxla lépp mi ngi ci xéewal googu nga xam ne moom la leen yàlla defal da caa dolli nag daan ne ànd ak nag kàddu jàmm goo xam ne day bàyyi ko ci suñu borom jëm ci ñoom mooy inna ashaabal jannati al yawma fi shughulin faakihun hum wa azwajuhum fi dilalin ala al araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yaddaun salaamun qawlan min rabbin rahim salaamun qawlan min rabbin rahim muy kaddu jàmm gu bàyyi ko ci sun borom di ñëw ci ñoom beneen bi ci tegee beneen aaya yi nii boo xam ne sun borom daf ñuy wax ne jàmm lu am solo la ndax bokk na ci li mu wax mooy waa aljana bu ñuy nuyoo ëllëg ci seen biir ak bu ñuy nuyoo malaaka ya ak bu ñuy nuyoo seen borom kaddu jàmm la ñuy yëkkati kaddu jàmm la ñuy yëkkati taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam wa aadda lahum ajran kabira wala ajran karima mooy seenum nuyoo ëllëg bu ñuy dajeeg seen borom mooy nuyoob jàmm mu xaroon leen nag pay goo xam ne pay gu rëy rëy la pay gu tedd tedd la beneen bi ci tegee suñ borom mi ngi waxaat ci wàllu jàmm di wax ne inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anhaaru fi jannati naim mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey def lu baax
yahdihim rabbuhum bi imanihim seen boroom dana leen jubal ci ak leer, dana leen jubal ci ngërëmaaneem, dana leen jubal ci dolli seenu ngëm. waaye tajri min tahtihimul anhaar seen lal ya ñuy tëdd ronu lal ya ay dex ci soow ak ci lem ak ci sàngara su bokkut ak sàngara àdduna si moo fay dem. yàlla ne daawahum fiha subhanaka allahumma, maanaam saa yu nu bëggee dara ci xeetu lekk wala ci xeetu naan dañuy sàbbal yàlla suñu borom rek ñu indil leen ko. wa tahiyatuhum fiha salaam, maanaam seenum nuyoo ca aljana jooja mooy nuyoob jàmm, mooy nuyoob jàmm. beneen aayaa ngi nii boo xam ne suñu borom wax na ko ci alquran muy wane jàmm solo soo xamante ni si am na ko. mooy yàlla suñu borom dafay wax ne, yàlla dafa wax ci alquran alkarim ci wasiqa alladina ttaqaw rabbahum ila aljannati zumara. yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom ëllëg dañ leen di màng ñu nekk ay mbooloo ñu jëmale leen aljana. hatta ida jaauha ba ñu dikk ci aljana ja wa futihat abwaabuha ñu ubbi bunt ya wa qaala lahum xazanatuha bëgg néeg yee yàlla dénk mbiru aljana ne leen salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin, jàmm yàlla na nekk ci yéen mucc ngeen ci lépp lu ñuy ragal, lépp loo xam ne ak lor la aljanaa ngi nii léegi dugg leen ko. kon gis nga kàddu jàmm mooy jib foofu. beneen aayaa ngi nii boo xam ne day wane ba tey jàmm am gu mu am solo te alquran indi ko. yàlla mi ngi wax ne wa hada siratu rabbika mustaqima, l'islam ji mooy yoonu sa boroom te mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub. qad fassalna al ayati li qawmin yaddakkaruun, man yàlla teqantal naa al aaya yi leeral ko ci nit ñi nga xam ne dañuy fàttaliku. lahum daaru salaami inda rabbihim, yàlla nee na ñooñu danaan am kër ak jàmm. daaru salaam ci këru aljane yi la bokk. wa huwa waliyuhum bima kaanu yaamaluun, yàlla nee na maa leen di méng maay nekk seen kilifa, maa leen di dimbale ci sababu jëf ju baax ja nga xam ne moom lañ doon jëf. da ngay gis foofu ba tey kaddu jàmm dafay jub. moo tax Serigne Touba radiyallahu anhu di Serigne bu mag bi, dëkk bi mu njëkk a sanci daf koo dippe jàmm muy daaru salaam. da nga dégg dëkk boobu sax nag bi mu koy sanc mi ngi ko sanc ci benn contexte historique, benn jamono boo xam ne manees naa wax ne booba buur yi ñi ngi songante ci seen biir di song ñi nga xam ne dañoo néew doole. booba tubaab bi ñi ngi koy tuumaal wàllu jihaad, waaye lan la wax? mu daal di sanc ab dëkk. sanc googu mu sanc dëkk boobu tuddee ko daaru salaam muy këru jàmm. loolu la muy firndeel mooy moom kon xeex, xare, violence taxu ko jóg, waaye nit la koo xam ne non violence muy li nga xam ne mooy jàmm moo ko tax a jóg. moo tax bu ñu seetloo dëkk boobu di dëkku daaru salaam danay répété wu lu baree bari ci ay bindam. te jamono ji mu koy tudd sax day nekk jamono joo xam ne daa nekk ci tukki bi, nekk ci tumuranke, nekk ci ay xat-xat, nga xam ne tuumaal gi ñu ko tuumaal loolu moo tax ñu exilé ko. waaye teewut day ñaan boromam ne ko delloo ma daaru salaam. ilahi ila daari salaami allati biha unaajika qudni aajilan wakfini harba. léeg-léeg nga dégg mu ne ijaal salaamatan taduumu ya salaam liya walil iyaali fi daari salaam. léeg-léeg nga dégg mu ne naqaltani min watani daari salaam fa ruddani laha muaafan ya salaam. naqaltani minha li ajli tarbiya ya xayra rabbin wa li ajli tarqiya wa kamulat tarbiyati fa raqini fa ruddani laha ey nang ma delloo daaru salaam wa makraka xini. kon daaru salaam googu mu sanc day wane ne moom nit la koo xamante ne si dafa jógoon ngir jàmm, li ñuy tuddee résistance pacifique, nga xam ne lim doon def mi ngi ko tegoon ci wàllu jàmm. waaye xataa yonent yi bu ñu leen di ñaanal, yonent yi alayhimu salaam nga xam ne bu ñu leen di ñaanal lan la ñuy wax? sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na ko yàlla doole ay xéewal te musal ko. moo tax suñu borom di wax ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun wa salaamun. yàlla sori na lool liñ koy melal ci ak wàññiku, waaye wa salaamun ala al mursalin. jàmm day yàlla na nekk wala nekk na ci ñi nga xam ne ñooy yonent yi. nga xam ne yonent yi ci seen bopp li ñuy foor bu ñu leen di ñaanal jàmm la ñu leen di ñaanal. beneen aayaa ngi nii boo xam ne day wane alquran solo si mu jox jàmm. yàlla day wax ci ahlul kitab ci di leen bàkk ak di leen tagg ak di wane seen melokaan, muy ahlul kitab ñi bokkoon ci yahuud yi ak nasaraan yi te dugg ci lislaam. yàlla bokk na ci melokaan yam leen jox ca suratul qasas daf ne wa ida samiu llagwa aradu anhu wa qaalu lana acmaluna wa lakum acmalukum salaamun alaykum la nabtagi ljahilin. nee na ñoom day ay nit lañ yoo xam ne bu ñu déggee ay caaxaan wala ñu gis ay caaxaan dañ koy wan ginnaaw. lan la ñuy wax?
yéen ñiy def caaxaan yi jàmm yàlla na nekk ci yéen maanaam daal mooy dem leen ñu dem yéen ak seen jëf ñun ak suñu jëf foofu baatu salaam la jëfandikoo baatu jàmm. waaye mbokk yi fi ñu ciy mujjee mooy jàmm xéewal ak yàlla suñu borom la maanaam sécurité jàmm fu mu am rek mooy xéewal ak yàlla ma nga fa waaye ñàkk jàmm fu mu am mbugalam yàlla ma nga fa. yàlla suñu borom mi ngi ñuy wax ci alquran ca surat al imran di fàttali almuhajirun ak ansar rawatina ñu ñuy tuddee al ansar nga xam ne dañoo séddalikoo woon ci al aws wal xasraj am lu mat téeméeri addi xeex ci seen biir bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee indi lislaam mu tàppe seeni xol ba ñu nekk ci jàmm yàlla def ne leen kon na ngeen fàttaliku jàmm jooju nga xam ne moom la leen yàlla defal te mooy xéewal googu na ngeen ko fàttaliku ba ngeen nekkee ci am mbugal te mooy ñàkk jàmm te mooy pindab sawara yàlla génn leen ci wadkuru nicmatallahi alaykum is kuntum aadaa fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana wa kuntum ala shafa xufratin min annar fa anqadakum minha. moo tax yàlla suñu borom bu ñu jàngee benn saar ci alquran di li ilaafi Quraysh yàlla day fàttali waa Quraysh miinal gim leen miinal aadawoo gim leen aadawool ñuy génn di dem Saam ak di dem Yemen ci jamono tàngoor ak ci jamono sedd di wuti marchandise jamono jooju mooy jamono joo xam ne ñoom bu ñuy dem dëkk gi ñu dëkk ak Kaaba gi nga xam ne orma gi yàlla jox Kaaba gi nga xam ne kenn du fa rëbbu kenn du fa tuur bakkan kenn du fa dagg garab dëkk gi ñu dëkk ak Kaaba googu tax na ñoom kenn du leen dogaale kenn du leen agressé ci jamono jooju ñi leen wër ñoom waa Quraysh ñoom waa Makka ña nga leen di attaqué di jàpp seen ay jigéen di jàpp seen ay xale di rey seen ay mag di nangu seen ay alal yàlla nag ne leen nag na ngeen fàttaliku xéewal googu ma leen defal kon nag comme que xéewal googu laa leen defal te mooy ngeen am jàmm ci wàllu dund li ñu tuddee sécurité alimentaire waaye ngeen am jàmm ci wàllu seen yaram yàlla ne kon na ngeen ma jaamu li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayf falyacbudu rabba hada al bayt mooy kaaba gi alladi ataamahum min juu moo leen indil ak lekk ci loo xam ne du ngeen ko bay waaye lu ñuy bay ci àdduna bi fu mu ñoree day ñëw ci yéen wa amanahum min xawf moo leen defal sécurité moo tax mu waxaat leen feneen ne awalam nu makkin lahum haraman amina yujba wala tujbe ilayhi samaratu kulli shay mooy yàlla dafa leen a defal benn xaram bu wóor bu am sécurité boo xam ne lépp lu ñu soxla ci dund dañ ko fay am te duñ ko bay foofu sax far benn ndax désert la waaye mbokk yi yàlla bi mu nammee mbugal waa Makka daf leen a indil ñàkk jàmm waa Makka bi leen yàlla joxee xéewal googu ñu weddi ko santuñu yàlla bokk na ca lam leen mbugale mooy daf leen a nattoo ab xiif waaye daf leen a nattoo ñàkk jàmm wa daraba allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan fa kafarat bi an'umillah fa adaqaha allahu libasa alju'i wal xawfi bima kaanu yasna'un mbokk yi kon bu nu jàngatee ñu xool ci aayaat yu baree bari yoo xamante ne si indi nañ ko aayaat yooyu yëpp dafay firndeel di wane jàmm solo soo xamante ne si am na ko ci ne ko alquran al karim indee léegi nag ginnaaw bi ñu xamee solo wala importance wala envergure bi nga xam ne jàmm am na ko léegi jàmm jooju ndaka lañ war a mën a def ngir jëmmat ko ci àdduna bi rawatina ci sunum réew di Sénégal mbokk yi loolu la ca jiitu mooy ngir ñu am jàmm il faut que ñu xamante ci suñu biir xam ngeen ne àdduna bi ni ko yàlla bindee daa bokk ci kiimtaanam bokk ci ay siiñam mooy diversité wala ixtilaaf al alsina ixtilaaf al alwaan ixtilaaf al qabail li ñuy tuddee diversité ethnique linguistique culturelle yooyu yëpp nga xam ne dañu cee wuute suñuy aada ak suñuy cosaan suñuy gëm-gëm suñuy xeet suñuy lakk yàlla nee na loolu ci samay kiimtaan la bokk wa min ayatihi ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum loolu warul nekk lu ñuy tuddee masdar an nizaa lu ñuy tuddee source de conflit maanaam kii moom pël la kii tukkulóor la kii joolaa la kii wolof la kii nangam la loolu dafa war a indi lu ñuy tuddee source de complémentarité ou de complicité mooy dañoo war a mottalante ci suñu biir waaye warul nekk loo xamante ni si dafay indi ŋaayoo ak xiiroo ci suñu diggante ñun loolu waru cee nekk dafa war a nekk loo xamante ne si dafa war a indi mottalante ci suñu biir
loolu moom moo tax suñu borom di wax ci alquran ne yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha yéen nit ñi dama leen a bind def leen ay góor def leen ay jigéen wa jaalnaakum shuuban wa qabail ma def leen ngeen nekk ay giir ngeen nekk ay tribu nekk ay ethnie waaye lan mooy objectif bi muy l'objectif principal bi ci ëpp solo mooy li taarafu ngir ngeen mën a xamante ndax xamante bu amee demlante day am te demlante bu amee jariñante day am te jariñante bu amee jàmm dafay daal di am daat cey teg nag de daan ne inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën a tedd fi yéen mooy ka fa gën a ragal yàlla kon olof beeg pël beeg tukkulóor beeg séeréer bi kenn gënul sa morom ku la gën a ragal yàlla gën laa rafet jikko moo la gën akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan inna min xiyaarikum ahsanukum axlaaqan yonent bi loolu la waxoon sëriñ bu mag bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan la ko taggee daf koo tagg ci jikko wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyami moo gën a mat ci mbindeef yi ci portrait physique am muy ci yaramam portrait moralam mooy ci jikkoom te ku mel ne moom kenn du ko gis te ci jikkoom kenn dootul gisati ku mel noonu moo tax mu doon wax ne la fadla li arabin ala ajamin illa bi taqwa yonent bi ca xutbatul wadaa xutba ba mu doon tàggatoo bokk na ci la mu wax mooy arab gënul kudul arab len rek la ñu mën a gën lante ci seen biir mooy ak ragal yàlla moo tax sëriñ bu mag bi doon wax ne wala tatlubu karama bi gayri taqwa fa inna al karama huwa taqwa bu leen sàkku ak tedd nga lu dul ci ragal yàlla ndax jëmmi tedd nga mooy ak ragal yàlla huwa taqwa mooy da koo xasr mooy da koo tënk tedd nga ci ragal yàlla rek la nekk nekkul feneen kon bokk na ci li indi jàmm mooy xamante ci suñ biir beneen bi mooy bu ñu xamantee ñuy demlante man dey Maam Cerno Taal dafa nekk sama mbokkam jullit nekk sama mbokk ci xam-xam dañoo war di demlante dañoo war di dikkalante zur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna'annaka bu'dun an ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru te mooy ñaari bayit yi nga xam ne waykat ba waxoon na ko sëriñ bu mag bi indi war ko ca ra'iya bi muy wax cofeel ak ziyaara gi mu bëgg ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk na ci liy indi jàmm mooy soppante bëggante mbokk yi ngir jàmm am dañuy bëggante soppante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit a ngi nii woo xam ne ëllëg yonent yi dañ leen di ñee suhadaa yi ñi faatu ci ay xare dañu leen di ñee am ku ko laaj ne ko yonent bi ñooñu ndaka lañ amee loola mu ne ñooña day amuñu mbokk ak deret gu leen taqatle woon waaye amuñu woon alal ju ñuy joxlante ci seen biir ba tax ñuy soppante daal ne giñ naa ci yàlla ne ñoom day la leen lënkatle woon mooy li nga xam ne moom mooy soppante bëggante te yàlla rek tax daal di wax ne ñoom day ña nga ci ay barab yu kawe ay leer di leen tiim ci seen wàll yeeg seen xarkanam yeeg seen ginnaaw yi daal di wax ne bu nit ñi dee jàq duñu jàq bu nit ñi dee tiit duñu tiit daal di jàng ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne innama masalu lmuminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masali ljasad ida shaka minhu udu yonent bi nee na jullit ñi li ñu war a mel ci seen ak bennoo muy unité nee na dañoo war a mel ni ki benn yaram boo xam ne bu ci benn cër tawatee yaram bi yépp daf koy yëgandoo bët bi day metti bët bi du beru fële rekk di metti waaye yaram bi yépp daf koy yëgandoo tànk bi day metti tànk bi du beru ne day metti waaye yaram bi yépp daf koy yëgandoo kon loolu bokk na ci liy indi jàmm mooy ñu soppante bëggante ci sunu biir beneen bi moo tax sëriñ bu mag bi doon na wax ci wàllu soppante naan taxaababu fillahi zil jalali bila tanazuin wala idlali na ngeen soppante te yàlla rekk tax waaye bu leen xëccoo di wax ne inna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaanu amma taxaasudu fa li shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa nee na soppante day mooy jëmmi gëm yàlla ndax yonent bi dafa waxoon ne du ngeen tabbi aljana lu dul da ngeen a gëm yàlla du ngeen mën a gëm yàlla lu dul da ngeen a soppante xanaa du ma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee soppante ñu ne ko axa kay mu ne na ngeen tasaare nuyób jàmm ci seen biir moo tax sëñ bi ne soppante mooy jëmmi gëm yàlla te ñi ko def danan am kaaraange waaye danan am li ñu tudde mbégte waaye iñaanante ak xëccoo nee na fa mu jëmee ñi ko def mooy ak texee di ak ñàkk jàmm rek fa la leen jëme mbokk yi ñeenteel bi ci li nga xam ne bokk na ci li indi jàmm mooy li ñu tuddee islaahu daatil bayn
mooy li ñu tuddee réconciliation mooy maanaam jubóole ay nit ñaari nit ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe wala ñaari mbooloo yu am jafe-jafe nga fexe ba ñu àndaat. mbokk yi xam ngeen ne mbooleem guerre yi am ci àdduna bi lu mu yàgg ak yàqu-yàqu ya la mu bari ci wàllu ay bakkan ak ci wàllu ay jumtukaay la mu mujje mooy ay table de négociation mooy dañuy toogaat waxtaanaat ci seen biir rek. mooy loolu mooy la mooy tey sunu boroom daf ñuy jàngal ci alquran al karim di wax ne yiw ak njariñ nekkut ci wax ju bari déeyante bu bari waaye yiw ak njariñ mi ngi nekk ci koo xam ne day digle lu baax di def lu baax waaye di defare diggante ay nit. daal di wax ne képp ku def loolu defare diggante ay nit ak di wax lu baax di def lu baax ak di jël sa alal di def ci yoonu yàlla nee na kooku day des na ko pay gu rëy rëy goo xam ne kenn xamul fu mu yem te mooy aljana. mooy la mu wax ne laa xayra fi kathirin min najweehum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas wa man yafal dalika ibtigaa mardatillah fa sawfa nutiihi ajran azima. moo tax gis ngeen borom kër ak soxnaam bu ñu amee jafe-jafe la leen alquran di sant mooy na ngeen communiquer ci seen ab lal fa'izuhunna wahjuruhunna na ngeen communiquer ci seen biir waxtaan. bu fekkee dem ngeen ba mënu leen a juboo ci seen waxtaan mooy fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqi lahu baynahuma. jël leen ku am xam-xam te am sagesse mooy am ak xereñ ci mbokki ku jigéen ki ak mbokki ku góor ki bu boobaa ñoom ñaar bu fekkee dañoo bëgg a àndaat te ñu am yéene defaree yàlla suñ borom mën naa dëppatle waan seen diggante. kon foofu da ngay gis ne defaroo ba tey mooy am. yàlla mi ngi waxaat ci alquran ne ñaari kuréel ci jullit ñi bu fekkee dañoo xuloo dañoo am problème nee na ngeen defare seen diggante bu leen seetaan. wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. kon defaroo dafa am solo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne xanaa duma leen xibaar loo xam ne moo gën naafile yu bari ci koor ak naafile yu bari ci julli ñu ne ko axakay mu ne mooy defare diggante ñaar ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe. fekk ñaar ñu am jafe-jafe moo xam ay kuréel lañ moo xam ay nit lañ ay jëmm nga defare leen loola moo gën naafile yu bari ci julli ak naafile yu bari ci koor tiyaaba ci nekk kenn xamul nu mu toll. loolu moo tax bu ñu xoolee kilifa gu baax gii di Sëriñ Muntaxa yàlla na yàlla sàmm ko te aar ko yaakaar naa lu mel nii ñuy wax loolu moom modèle la ci exemple la ci. ñaari njiitu réew kenn ki mi ngi fi ba léegi keneen ki jóge na fi am nañ ay at yoo xam ne ñoom ñaar duñu tuddante duñu laale nanguwuñoo gisante sax far benn waaye ci benn barab ñuy ubbi jumaa ca Ndakaaru sëñ Muntaxa fexe ba boole leen ñoom ñaar ba ñu joxante loxo ba kenn ku ci nekk dem seeti sa morom loola lu rëy rëy beneen bi ci tege mooy ñaari kuréel fii ci yoonu murit nga xam ne benn lañ woon dem ba mujj yàgg ñu xàjjatloo mu ñëwaat daal di fexe ba ñaari kuréel yooyu mu boole waat leen. waaye mbokk yi li ci gën a yéeme mooy ci mois de mars bii jàll Sénégal bu fekkoon Serigne Mountakha yàlla na yàlla sàmm ko intervenir ut bu boobaa manees naa wax ne li xew ci yeneen réew yi fa ñu àgg ci wàllu ay renversement d'un pouvoir wala coup d'état wala fa ñu àgg ci conflit politique ba tax ay bakkan yoo xam ne ay centaine ngay wax ñoo ca faatu Sénégal mën na fa àgg waaye loolu bu amul yàlla ci moom la ko jaarale. kon moom exemple la modèle la ci lu mel nii kon yal na yàlla sàmmal ñu ko te aaral ñu. beneen bi ci tege mooy mbokk yi bokk na ci juróomeel bi ci li nga xam ne moom mooy indi jàmm mooy li ñu tuddee atasabbutu fil axbaar mooy bu ñu la indilee benn information benn xibaar boobu na nga ko vérifier. dañu maa indil ab xibaar ci sëriñ Moussa Jaxate ne ma day sëñ Moussa nangam ak nangam ak nangam léegi man au lieu que ma dem wóorlu xibaar boobu def ay investigation def ay enquête gëstu ba xam xibaar boobu mooy lan waaye damay tëb am lu ma jàppal sëñ Moussa wala boog ma tëb dal ci kawam wala may tasaare kaddu googu te mën naa am kaddu googu du dëgg. mbokk yi bari na réew yoo xam ne tàkk na tey lan moo ko taal mooy information yu nu joxe te du dëgg mooy li ñu tuddee désinformation mooy joxe xibaar boo xam ne wéru wala léeg-léeg ñu ne ay rumeur
yoo xam ne dañ koy waxantu nii rek yenn presse yi jël ko tasaare ko, loola taal am réew. loola taal am réew ci boppam. ari na réew yoo xam ne la leen taal mooy ay xibaar yu ñuy jokkalante, ndax dañu naan presse mooy 4e pouvoir. mën naa defarum réew, mën naa taalum réew. moo tax suñu borom ne yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. donc da ngay fatasabbatu mooy na ngeen wérlu xibaar boobu. yonent yàlla Suleymaan a ngi nii alquran di ñu ko nettali. yonent yàlla Suleymaan hudhud ke la ko jiitu du ma ci ñëw, waaye daf koo gëstu gisu ko, mu xam ne dem na ci lu dul ndigalam, mu ne dinaa ko mbugal mu metti wala dinaa ko rey. ba hudhud ñëwee lan la ko wax, laqad jituka min saba'in bi naba'in yaqin. man day demoon naa ci dëkk bu ñuy wax Saba ca Yemen, waaye indil naa la xibaar boo xam ne xibaar bu wóor la, muy benn information certifiée. lan la ko Suleymaan wax? ndax daf ne ko inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, benn jigéen moo leen moom, nekk seen buur, di leen jaamuloo ay xërëm ñu bàyyi fa yàlla. Suleymaan au lieu que mu gaaw jël décision ngir dal ci ndaw soosu, waaye daf ne sa nanzur asadaqta am kunta min alkazibin. lii nga wax dinaa ko xool ndax dëgg la wala du dëgg. am lu mu ko jox ne ko demal nga yóbbul ma sama lettre bi ak la ca xew. waaye li ma bëgg a wax foofu ci jàngale mooy avant muy def benn jëf, mooy dafa wóorlu xibaar ba ndax dëgg la wala du dëgg. kon bokk na ci liy indi jàmm mooy ñuy joxe ay xibaar yu wér, waaye xibaar yooyu ñu di ko wóorlu. beneen bi bokk na ci liy indi jàmm mooy mbokk yi, juróom-ñaareel bi mooy wattandiku kañaan ak bañante. kañaan mooy lan? mooy diw sàngam mii day yàlla daa am lu mu ko defal, yàlla jox na ko ay xéewal, moo xam daraja bu ko yàlla jox ba nit ñi di ko màggale, moo xam alal ju mu am, moo xam xam-xam bi mu am, waaye yàlla def ci sab xol yow sa itte suba ngoon guddeeg bëccëg mooy loola yàlla na ko ñàkk. léeg-léeg mu jaral ñenn ñu dem ci ay njabarkat ne leen liggéeyal ma diw ngir mu ñàkk alalam jooju wala ngir mu dof. loola day am kañaan a koy jur. da ngeen ni kañaane nit ñi li leen yàlla jox ci mbaaxam. léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi leen di wattandikuloo iñaan, ndax iñaan day lekk jëf yu baax kem ñi nga xam ne noonu la sawara di lekke mat. yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi aj màkk, yaa ngi joxe asaka, da ngaa iñaan. diw sàngam yéene woo ko lu baax li mu am boo sañoon mu ñàkk ko. yàlla nee na sa julli yeeg sa woor yeeg sa aj màkk yeeg joxe asaka yeeg yëpp mi ngi mel ni ki sa war ak mat, wala sa war ak këriñ, wala sa war a akum ñax. boo leen tegee nu ñuy def mooy këriñ la, matt ma, ñax ma day mu jàgg sa war a sa da koy lekk. neen la kañaan noonu la mel ci jëf. mbokk yi, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne kenn ci yéen du gëm ak gëmam yàlla munta mat lu dul la mu bëggal boppam ci lu baax daf ko bëggal mbokk jullitam, la mu bañal boppam te mooy ab safaan mu bañal ko mbokk jullitam. mbokk yi, juróom-ñetteel bi ci li nga xam ne mooy indi jàmm mooy laabirante. bokk na ci liy indi jàmm mooy nañuy laabirante ci sunu biir. mbokk yi, gis ngeen yonent yi alayhimu salaatu wassalaam li leen taxoon a ñëw mooy laabire aw askan. xam nga laabire mooy lan? mooy conscientiser wala sensibiliser nit ñi. jàngal sóoratul Araaf, yàlla indi na yonent yàlla Shuaybu, yonent yàlla Huud, yonent yàlla Nuux, waaye ku ñëw booy dem la ngay wax saw nit mooy wa nasaxtu lakum. léeg-léeg mu ne wa ana lakum naasixun amin, man damaa ñëw ngir laabire leen. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne ad diinu an nasiha, jëmmi diine ji yépp ñi ngi ko tënk ci ak laabirante. laabire mooy lan? mooy damaa gis sama menn mbokk Ablaye Diagne, dama koo gis mu nar a dugg ci loo xam ne du noonu, ndax dama koy seetaan mu dugg ca? la gën mooy ma dem laabire ko ne ko lii nga nar a dugg kat nangam ak nangam ak nangam. damaa gis loo xam ne lu baax la, intérêt mi ngi ci, njariñam mi ngi ci, la may def mooy damay dem ci sëñ Ablaye Diagne ne ko lii kat baax na boo ko defee nangam ak nangam. waaye bis boo ko seetaanee ba mu dugg ci musiba, ci fitna, nga wëlbatiku di ko jëwee ak di ko ñaawale, yow bokkoo ci ñu ko dimbale, waaye da ngaa bokk ci ay noonam. moo tax sëriñ bu mag bi doon wax ne summa nasihatu li ahli lbaari xayrun min al jihaadi fi l kuffaari. nee na ca Masaalik laa biire jëme ko ci ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi léeg-léeg sax moo gën yëkkati jaasi di xeex ak yéefar yi. moo tax bokk na ci lim doon wax mooy farham sagiran la takun mudaqira anhu layaadan min nasihatin tara
fiiha lahu rushdan wa waqiril kabir walaw raaytahu daifan wa xaqir. nee na ki la féete ndaw lépp loo gis ci loo xam ne loo ko mën a laa biire loo ko jariñe noola loola na nga ko def bul ko dencal mukk. am na feneen fu muy waxe bi muy tagg saxaaba yi ca taggam yu rafet yooyee ca nahju qadaa il haaj bokk na ci lam leen melale mooy dafa wax ne fa asbatu nusxa bila shiqaaqi id malaku nufuusa bi istirqaaqi. ñoom saxaaba yi dañoo saxaloon lan lañ saxaloon may dañu doon laa biire waaye daawuñu nekkee ci xiiroo ak ŋaayoo dañ doon laa biirante ci seen biir. moo tax boo demee ca beneen téere ba sëñ Moussa ca xoqa sëriñ bu mag bi naan yumdi nasihata fi kulli lbariyaati mooy ñoom bokk na ci seen melokaan ñoom nitu yàlla yi mooy dañuy wéy di laabiire mboolem mbindeef yi dañ leen di laabiire. kon laabirante daa bokk ci liy indi jàmm. beneen bi juróom-ñeenteel bi bokk na ci liy indi jàmm mooy alxiwaar ala asaasi lixtiraam mooy dialogue concertation mooy nañuy waxtaan ci suñ biir. bari na loo xam ne xew na te mënoon naa bañ a xew la ko waral mooy dañoo waxtaanu. bu ñu waxtaanee rek loola du am mbokk yi waaye waxtaan woowu nag na ko ormalanteelal muy respect li ñuy tuddee respect mutuel mooy kenn ku ci nekk na nga fonk sa morom. xam ngeen ne yàlla ni mu bindee daf ñoo bind fekk dañoo wuute ci sunu ay gëm-gëm wuute ci sunu ay gis-gis wuute ci sunu ay askano ci wàllu politique. waaye léeg-léeg mbokk yi fii ci Sénégal booy seetaan yenn débat yi ci télé yi da ngay rus da ngay gis ñoo xam ne dañu naan ay nitu politique lañ toog ci benn plateau saagante sax dañ koy def. léeg-léeg mu am yoo xamante ne si dafay àgg ci sax dañuy dóorante far benn am na plateau yoo xam ne ay kurfañ la ñuy yëkkati far benn mu jeex tàkk. maanaam kurfañ ak jëfandikoo doole fu mu am rek mooy xam-xam amatu fa ndax nit bu amee argument am xam-xam du jëfandikoo force. xam nga kan la ñuy jëfandikoo ci moom doole mooy ku yaradiku nga xam ne moom day saaga di wax loo xam ne amul fenn fu mu ko teg waaye ci yaradiku la ko teg kooku dañ koy duma moom. waaye koo xam ne la muy wax maa ngi koy jéem a argumenté di jéem a indi xam-xam yow bul jëfandikoo violence mooy tontu ko ci xam-xam bu fekkee am nga argument. léegi nag problème bi mooy da ngay gis ñoo xam ne dañoo wuute bi ñu wuutee ci wàllu politique maanaam li ñuy tuddee considération politique ictibaaraat siyaasiya léeg-léeg dana tax ay nit ñàkk jàmm léeg-léeg dana tax ay doomu aadama ay jëmm ñàkk jàmm ci seen biir. wuute ci wàllu gëm-gëm dana tax ay nit ñàkk jàmm ci seen biir. mbokk yi ñun jullit ñi daa am lu baree bari du ñu bokk. léegi am ñoo xam ne dañu ne gàmmu mën nañ ko def am ñoo xam ne dañu ne bu kenn gàmmu am ñoo xam ne dañu ne booy ñaan yonent bi na nga wax ci barkeem am ñoo xam ne nee nañ bul wax ci barkeem loolu bidaa la daa araam shirk la nangam la. waa léegi dañoo wuute ci lu ñuy tuddee ay ijtihaadaat ay masail far'iyya mooy lu ñuy tuddee ay questions yoo xam ne du ñu ay questions fondamentaux maanaam c'est des questions yoo xamante ni si manees naa wax ne ay banqaas la. léegi lan moo tax kon ñun loolu war ñoo mën a yóbbu ci benn kuréel bee moom fu mu gis ku bokk ca kuréel bee moom danaan ñi ay bokkaalekat lañ ay jaamukatu xiram lañ ay nangam lañ bu ñu deewee sawara lañ jëm nangam ak nangam ñee ñoom it daan ne ñun li ñu gëm ku ci wax bu boobaa ñun ñu yëkkati aw yet dal ci sa kaw. te gàmmu ngeen wuute ak jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp naa ne war ngeen a mën a dund ci jàmm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii ci alquran yàlla nañu xoolal yonent bi muy wax ak yéefar yi moom xam na ne yéefar yi nekkuñu ci dara li ñu nekk ay caaxaan la waaye xoolal li mu doon waxee ñoom qul man yarzuqukum min as-samawati wal ard dama leen di défier kan mooy wàcce taw bi ci asamaan suuf si di sax gàncax gi ngeen di lekk ceeb di lekk nangam di lekk nangam di lekk nangam tontu ba mooy lan mooy dañu naan ko yàlla parce que mënuluñ ko seen bopp mu ne ko bu ñu ko waxut qulillah wax leen ne yàlla la waaye lan la ci yonent bi rek wa inna aw iyaakum la ala hudan aw fi dalalin mubin amul sikk sàkk ci ne ñun ñaari kuréel yi am na ku ci nekk ci dëgg kenn ki nekk ci jaaxaan moom waxu leen ne yéen li ngeen nekk ay caaxaan la de waaye daf ne leen ñun ñaar am na ku ci nekk ci dëgg am ku nekk ci caaxaan te leer na ko ne moom moo nekk ci dëgg waaye bu ne leen yéen li ngeen nekk ay caaxaan la bu boobaa la mi wootee duñ ko wuy ji te bu boobaa ay jaasi mooy jóg beneen a ngi nii sëriñ bu mag bi moo tax mu doon wax ne
wa layyinil qawla li kulli nnaasi fa innahu siyamul akyaas. nee na say kaddu na nga koy nooyal jëmale ko ci ñëpp. mbokk yi léeg-léeg nit amee kaddu gu nooyi, kaddu gu laabir, kaddu gu yaru, léeg-léeg ñu jàpp ne daa yambare wala daa def nangam, waaye kooku sëriñ bi nee na kooku mooy ki ñaw. mbokk yi xanaa gisu leen li ñu tuddee wàllu téléphone yii, léeg-léeg bu ñu la wooyee ba nga jël, ku góor kay wax ak yow wala ku jigéen kay wax ak yow, kaddu ko da koy neexal lool, nooyal ko da koy nooyal façon nooyalin boo xam ne maanaam boo moytul lu muy wut ci yow dana ko am. moo tax yàlla ba mu yónnee yonent yàlla Muusa ak Haaruun ca Firawna daf ne wa quulaa lahu qawlan layyinaa, wax leen ko wax ju nooy. moo tax sëriñ bu mag bi di wax ne booy dialogue ak nit di wax ak moom ngeen di weccante ay kaddu, donte daf laa leer na la muy wax du dëgg, bul ne ko da ngay fen, bul ne ko juum nga, bul ne ko li nga wax du dëgg, donte xale la. waaye nee na kaddu yi na nga ko tegginal naan diw sàngam man ma yaakaaroon ne mbir mi xanaa nii la demee, wala boog man de nii laa déggee woon, wala nangam, waaye bul ne ko mukk da ngay fen donte xale la. wala taqul li ahadin kazabta aw qulta gayra alxaqi aw aqtata aw gayraha min kulli cheyin yusqitu walaw sabiyan kaana fa huwa galat fa qul lastu muctaqidan lastu kada lastu nangam aw annani jahiltu wala dama koo réere. mbokk yi bokk na ci liy indi jàmm ci sunu fukkeelu mbir mooy li ñu tuddee alwasatiya mooy li ñu tuddee ci tubaab juste milieu, mooy dañoo war a diggu doomu. laa takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita, mooy bul ëppal bul yéesal, mais na nga am ci digg bi te mooy sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen ne yàlla bu ñuy wax sax ñu dépensé daf ñuy wax ñu diggu doomu, walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawama. wala tajal yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast, mooy digg doomul ci dépensé. wala tajhar bi salatika wala tuqaafit biha wabtaghi bayna dalika sabila, mooy digg doomul. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon benn saxaabi yi ne ko inna li badanika alayka xaq wa li ahlika alayka xaq wa li zuwarika alayka xaq. yow de da ngaa nar a wéet rek di jaamu yàlla nekk ci kuris gi di julli rek, yow sa soxna mi ngi fi, say doom ñi ngi fi, nit ñee ngi lay seet si, kenn mënu laa gis, kenn mënu laa teg bët, ñoo ñëpp nag dañoo am ci yow àq nag diggu doomul. bu ñu seetloo sareet yi di raw nii, sareetu mbaam yi ak sareetu fas yi nga xam ne man ci lay dugg, boo ci duggee boo fekkee mbooloo mi dañoo ëppee ci kanam, borom sareet bi danaan yokku leen ci ginnaaw, bu ñu ëppee ci ginnaaw mu ne yokku leen ci kanam. maanaam mooy lan, mooy mbaam mi wala fas yu ngir mu mën a daw il faut que digg bi maanaam équilibre day am. moo tax yàlla di wax ci alquran ne wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. dama leen def benn xeet, benn nation boo xam ne da ngeen a diggu doomu. loolu mooy waral ngeen mën a seede yeneen xeet yi ëllëg, mooy waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man leen seere wa fi hada li yakuna rasulu alaykum shahida. mbokk yi ëppal googu nag yóbbu na ay kuréel. bu ñu seetloo kuréel yi ñu tuddee ay Boko Haram, ay Daesh, ay tanzimu dawla al islamiyya, yooyu ngay dégg ay Somali, ay Shabab, di ko dégg fu mel ne ki Mali, di ko dégg feneen, nga xam ne dañuy fekk mbooloo moo xam ne defuñu dara ñu rey leen, def ay attentat, def ay mbir yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. léeg-léeg ñu dem ci biir jàkka sax def ko fa. maanaam Mali gii ay nit dem nañ fekk ay bàmmeelu nit ñu baax, ñu def bàmmeel yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. fekk ay makatib, maanaam ay bibliothèques yoo xam ne patrimoine islamique moo fa nekk, ak turas al islami yi bu mag a mag daxmu, maanaam ñu dem yàq yooyu yëpp. loolu li koy waral mooy ëppal moo koy waral. beneen bi mbokk yi bokk na ci li nga xam ne mooy indi jàmm ñu wattandiku parparloo yonent bi nee na woon man taassaba fa laysa minna, kuy parparloo bokkul ci ñun jullit ñi. parparloo mooy lan? far mënut a ñàkk, nit ki il faut que mu am fu mu féete. waaye fii laa féete, waaye beneen kuréel bi ma féetee lu ñoom lu ñu def lu mu baax baax man damay gis ne loola baaxut, waaye lépp lu ma leen xamal ci lu ñaaw damay gaaw tasaare ko. maanaam daal man sama itte daal mooy kuréel sàngam, comme que bokkuma ak ñoom pas-pas, lépp lu ñu am ci lu ñaaw damay gaaw tasaare ko, waaye lu ñu am ci lu rafet mën a bëgg, lu ñu am ci lu rafet mën a bëgg. loolu la ñu tuddee fanatisme, mooy nit koo xam ne dafa parparloo. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne. moo tax sëriñ bu mag bi imam Shafii yi sax laay wax da doon wax ne
ra'yi sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab sama xalaat damay gis ne moo baax waaye mën naa nekk njuumte xalaatu keneen ma gis ne baaxut waaye mën naa am sax moom moo wax dëgg waaye gis nga sëriñ bu mag bi xam nga l'islam daa am ay mazahib lu ñu tuddee ay ngir ñu ne la ñii ay malikit la ñii ay shafii ñii ay hanbali ñii ay hanafi ngir yu wute moo am sëriñ bu mag bi mu ñëwee lan la wax dafa tënk am mboolem ci ngirum Malik ne leen fa alaykum bil malikiya fa innaha munawwaratun mutahhara yéen mbooloo mi nga xam ne maa leen yilif li ma leen dénk mooy jëfaleen mazhabu Malik waaye nag man sëriñ Tuubaa a'immati fi lfiqihi lmalikul ali wa shafii wal hanafi wal hanbali Malik shafii Ahmad Abu Hanifa ñoom ñëpp samay njiit lañ samay sëriñ lañ dolli ca ne sax nag ñoom ñëpp la ñu amoon ci xam-xamu fiq yàlla donnuloo na ma ko warastani fiqha imami malikin alayhi ridwanul karimil malik nafaata lii kunta bil manafii wa qulta lii fiqha imami shafii daal di wax ne wajjahta lii minka munan latifa wa qulta lii fiqha abi hanifa yaa qaidan hamidan humida qad qulta lii fiqha imami ahmada loolu mooy lan mooy ñoom ñëpp la ñu amoon dajale naa ko kon yow mi bokk ci man amoo sañ-sañu noonoo kenn ci ñooñu xoolal bi mu ñëwee Sénégal sunum réew daana am lu ñu tuddee ay conflit entre les tidianes et les qadiri ndax jamono jooju xam ngeen ne qadiri moo jiitu ci réew mi après ak tidiane yee ñëw léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ doon àgg ci ne ñoom sëriñ bi ñu gëm ku ko gëmul nekkoo ci dara ñii ne wirdi bi ma yor ku ko yurut yow wirdu bu ma mën di yor baaxut sëriñ bu mag bi mu ñëwee lan la wax fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jaylani aw intama li ahmada tijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qatan ala alsawabi fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbi al arsi haysuma jala fala tasxar minhum wala tunkir alayhim abada aw kama xaalaw ci baydu mujj wi mooy lan mooy ñii ñëpp Abdul Qadir Jilani Abul Hasan Cheikh Ahmada Tidiane ñoom ñëpp wird yanu yoroon baax na ku ci jàpp te sellal ko dana la àggale ci yàlla ndax ñoom ñëpp lañ doon woo nit ñi mooy topp yàlla xoolal moom jéggi na foofu entre tarixa confrérie lan la wax fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah ku ngeen gis gémmiñam di génne baatab laa ilaha illa allah bu leen ko def am noonu léegi weesu na foofu lan la wax ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jamia al wara ya hadiyan radaa léegi waxatuma jullit sax waaye képp kuy mbindeef rek créature na nga ko yërëm na nga ko yërëm loolu mooy jàmm moo tax boo demee ca xasidaam ba ñu tuddee matlabu shifaa yi nga dégg mu naan di layal jullit ñi nekk seen avocat yow yàlla wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yazharu seen yaram yi munta attan sa nattu yi waaye nag qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada seeni xol ñoom mindee fi jéngalewuñ ko jëmee ci kenn ku lu yow yàlla fii ci àdduna ak ëllëg lakinnama talassusul jawaarihi afdahumu li aqbahi alqabaihi waaye seeni cër xiir gi mu xiir ci mooy yàlla moo leen yóbbu ci ñuy def ay mooy yàlla waaye ñoom kat xam nañ ne yow rek yaay yàlla bokkaale wuñ la ak dara noonu lay taxawee di défendre jullit ñi moo tax mbokk yi bokk na ci li nga xam ne dana indi jàmm ci fukkeel bi ak benn mooy li ñuy tuddee fiqhul ixtilaaf mooy li ñuy tuddee wuute gi ñu am xam ngeen wuute dafa am diversité waaye warta jur divergence loolu mooy lan mooy imam Malik mi ngi nii moo jàngal imam Shafii te pourtant boo dee xool imam Shafii wuute naag imam Malik ci lu baree bari ci ay masala waaye xoolal Shafii lan la doon wax da doon wax ne ida dukira al asaru fa malikun in najm xam leen ne bu ñu tuddee xam-xamu hadis imam Malik moo cay biddiw da doon wax ne diggante asamaan ak suuf gisuma ci lu gën a wér téere bii di téere mu watta bu imam Malik te moom wute naag moom ci ay masala ba ci téere bi sax far benn xoolal imam Ahmad ibnu Hanbal imam Shafii moo ko jàngal mu wuuteeg moom ci ay masala waaye daf daan jóg njël wa bil asxaari hum yastaghfiruun di ñaan doom ji di ko dégg muy tudd Shafii muy tudd imam Shafii doom ji daan ne ko waaye sama baay imam Shafii mi ngay tudd di ko ñaanal fajar gu nekk mooy kan mu ne ko kaana ka shamsi li dunia wa kal aafiyati linnaas imam Shafii mii ñooy yow dafa meloon ni ki ab jant ci àdduna bi waaye daa meloon ni ki jàmm wér-gi-yaram ci nit ñi ànd ak loolu dañ doon wuute nag waaye teewul ñu joxante orma moo tax sëriñ bu mag bi doon na wax ne attaxaabubu bayna al ulamai rahmatun
atahabubu bayna al ulamai rahmatullahi alayhim xayaatu shariati al muhammadiya nee na wuute gi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ koy wuute nee na loola moom mooy dundal sharia bi waaye nee na waxtilaafuhum fi lmasaili taallumun wa taalimun la adawa wala taxaasub waaye nee na wuute gi ñu wuute ci masala yi nee na am njàngale ak njàngale waaye wurta jur ak noonoo ak iñaanante mbokk yi fukkeel beeg ñaar ci liy indi jàmm mooy ñi nga xam ne dañoo nekk minorité nañu respecté majorité maanaam am réew da nga faa nekk ñi ëpp ci réew mi nangam la ñu gëm yow bokk ak ñoom pas-pas man ngaa défendre sa pas-pas waaye na nga am orma ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee makka booba yéefar yaa fa ëpp lan la ko yàlla wax wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillahi fa yasubbu allaha adwan bi gayra ilm bu leen saaga ñii nga xam ne dañuy jaamu lu dul yàlla parce que bu ngeen saagaa seen yàlla yi ñoom it ñu saaga yàlla te duñu ko teg ci xam-xam te mën nañoo al beneen bi mbokk yi ci liy indi jàmm ngir jeexal mag njëkkante mooy nañu dimbalante ci sunu biir jàmm munta am li fi ay nit a ngi am alal te dimbalewu ñi ñàkk ndax agression yeeg yu baree bari bokk na ci li koy jur mooy daa am ñu am alal téye seen alal te léeg-léeg nit ak ñàkk am na fu muy àgg ak moom bu ak gëm yàlla dëgërut dana sàcc wala mu agressé xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee madinatul munawwara bi mu taxawalee jàkka ji ba pare bokk na ci li mu njëkk a def da koo àndaaleeg loolu mooy al muaqaatu bayna al muhajirina wal ansar mooy dafa mokkatle ñu jóge woon makka bàyyi seen alal bàyyi seen lépp ak ñi nga xam ne ñooy ansaar yi nekk fa mu fexe ba boole leen nga xam ne waa ansaar yi ku ci amoon alal sa alal ji nga amoon da nga koo xaaj ñaari xaaj jokkee benn bi kër gi nga amoon nga xaaj ko jox ko benn xaaj bi yëre yi nga amoon nga xaaj ko jox ko benn xaaj bi moo tax yàlla di leen wax ci alquran ne lil fuqaraa il muhaajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika hum saadiqun lan la ca teg ci ansaar yi walladina tabawwau daara wal imana yuhibuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utuu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa mooy lan mooy damay bëgg dara man mii dama bëgg dara diw sàngam mii da koo bëgg diw sàngam bëgg gi mu ko bëgg tax man doonte bëgg naa ko waaye ma bàyyee ko ki ngir bëgg gi mu ko bëgg loolu mooy al isaar saxaaba yi noonu lañ doon def loolu daa bokk ci li indi jàmm moo tax bokk na ci li koy indi it ma jeexal ci ñett yi fukkeel bi ak ñeent mooy nañu wattandiku di xeebante mbokk yi koo xeeb du ngeen am jàmm ndax bu fekkee aw askan nga jàpp ne yàqu ko gën le ba tax nga war koo xeeb léeg-léeg bu lay nuyu sax nga jox ko catub loxo bu fekkee da ngaa jàpp ne xam-xam la ba tax nga war koo xeeb bu fekkee da ngaa jàpp ne alal joo yor ba tax nga war koo xeeb yooyu yépp amul solo ëllëg fala ansaaba baynahum yàlla nee na bu ñu walee mbofte mi amul askan yi alal ji yàlla nee na wa laqad ji'tumuuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra na ngeen ñëwee woon ci àdduna indi wu leen dara noonu ngeen di delloowaat étage du la topp kër du la topp lépp dara du la topp bu fekkee xam-xam bi la Birsis ak Balaam amoon nañ xam-xam waaye seen xam-xam alag na leen moo tax sëñ bu mag bi ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira mbokk yi ñun fii ngay gis ñu naan la diw sàngam jaam la wala askan sàngam ay jaam lañ léegi wax gi ñu wax ne ay jaam lañ te duñu ay jaam tax na ñu ne day kenn wërta takkanteeg ñoom maanaam loolu injustice la ak tooñ la léegi may gëstu ñu ne ma ne lan moo tax ñooñu ñu di leen tuddee jaam ñu ne ma daal léeg-léeg buur yi dañ daan dugg ci ay dëkk bu ñu fa demee maanaam dañuy nangu dëkk ba jël alal ja jàpp jigéen ñi maanaam nag léegi bu ñu daan dugg ñi nga xam ne ñoom ñooy résister wu maanaam di bañ sàmm seen ngor daan ne ñoom du ñu dem fenn dañuy sàmm seen dëkk ñooñu la ñu tuddee ay jaam bu ñu leen jàppee ñi nga xam ne ñoo dawoon ñu ne ñoom ñooy gor yi xanaa ñi daw ñooy jaam yi ñi fa nekk ñooy gor yi maanaam ñun léeg-léeg dañu naan racisme ci tubaab yi mais ñun ci suñu bopp ñoo njëkk a raciste ci suñu biir ndax da ngay gis ñoo xam ne dañu naan diw sàngam ak diw sàngam waruñoo def nangam sëriñ bu mag bi sëñ Touba ci njabootam am na ci ku siiw koo xam ne am na mag mu ko bëggoon a jox am ñu ñëw daan ne ko waa kooku nga ko bëgg a jox day moom ci askan sàngam la bokk sëñ bi ne xanaa damaa yaakaar ne ku bëgg a dem ku aw yoonu aljana kenn du bañ a ànd ak moom
ko aw yoonu aljana kenn du bañ a ànd ak moom. moo tax sëriñ bu mag bi daf ñoo libéré, ñun ñoo libéré wul suñ bopp de, waaye sëriñ Tuubaa libéré nañu. xam nga lan la wax? waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira la bintisabihi liman qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abin fa fihi majtahid maa ta'abbud. tolérance maanaam jéggale. mbokk yi nit daa war a amee dënd bu yaatu, waaye ku ma def ma def la, ku ma def ma def la. léeg-léeg nga dégg diw sàngam mu naan diw sàngam daf maa xamut, waaye bu ma xamoon damaa laajul diw sàngam wala damaa laajul. léegi yow yaay kan? ci man yu nga bàyyi koo toq sobe ku mu laal da ngay dem raxasu bi. sa biir bii booy dox ay ginnaaw kër fa nekk, ndaka noonu boo faatoo dañ lay suul medd ngay mujj yàgg nekk, kenn du fa bëgg a jege. léegi yow ngay mujj yàgg naan buñ ma xamoon. léeg-léeg nga gis koo xam ne dañu naan dafa am sax baatin, léeg-léeg mu wax ak nit ci kàddu yu néew, am lu mu jëfandikoo ngir éliminer kooku wala ngir alal kooku. buñ ne nitu yàlla bu mat la, nekkul nitu yàlla bu mat, ndax nitu yàlla dëgg-dëgg day jéggale. Sëriñ Tuubaa xam nga lan la wax? mooy daf ne na ngeen xam ne man mi bind mbind mi, boo demee ci majmuwa bi fekk ko, man Sëriñ Tuubaa képp ku ma tooñ jéggal naa la, te képp ku ma tooñ man Sëriñ Tuubaa du ma la ñaan yàlla, mooy du ma la ñaanal ab safaan. te li may yéene ñi ànd ak man Sëriñ Tuubaa loolu laa yéene ñi àndut ak man, te képp ku ànd ak man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay jéggalul yàlla. mais loolu leer na. daal di waxalaat boppam ne afawtu anil aadai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfaahu. mooy jéggal naa ñëpp, jéggal naa ñëpp. bu ko waxoon noonu sax yem ci, waaye dafa ñëwaat daan ne afawtu anil aadai ma safwi kalkali wa qultu li irdaa il muqaffal muammali. léegi jéggal naa leen ci xol bu sedd guy, te nag du ma fa nekkati sax di nettali liñ ma def, ndax dafa am benn jamono mu naan ida zakartu dalika almabita wa dalika al amira wa subuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an ilmaahi. nga xam ne jamono boobu bu daan fàttaliku liñ ko defoon ci Ndakaaru def ko ci barab yooyu, nee na damay bëgg a jël ngànnaay dem xeexi waat ak tubaab bi, waaye nee na yonent bi mooy dox sama digganteeg loolu. dem ba mujj yàgg mu ne souvenir yooyu sax léegi shughiltu bi shukuri an tazakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari. léegi damay màggal, léegi au lieu que may fàttaliku loolu, waaye màggal sant yàlla la ko wottee. loolu mooy non violence. kon mbokk yi bokk na ci liy indi jàmm, foofu lay daaneele ci tomb bi. muy thème bu am solo boo xam ne moom la doon waxtaane, muy jàmm ak lislaam nim soññee ci dundal jàmm ak soññee ci jàmm. muy waxtaan woo xam ne maanaam wërta yem ci jataay yi rek. damay wax ne waxtaan yu mel nii dafa war di tasaaroo lool. sëñ bi waxtaan wi de maanaam war nay bari, rawatina nag ci télévision yi, waaye rawatina it ci jataay yi nga xam ne mbooloo dañ fay toog. am na solo lool macha allah. di la ñaanal yàlla kattanal la, yàlla guddal fan bi, wéral baat bi, yokk xam-xam bi macha allah. waxtaan yu mel nii war nay gën a yaatu, war nay gën a jàll. di ñaan yàlla borom subhanahu wa taala lépp lu ci aw yiw suñu borom defal ñu ko, defal ñu tawfiq ak taysir. di ziar bu baax a baax Serigne Abibou Diop mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, waaye di ziar Serigne Moussa Diakhaté ak Serigne Maam Thioro Tall mi. jërë ngeen jëf. xataay waxtu rek moo tax, waaye amoon na yeneen leeral yoo xam ne si ne mën nañu ko ci gën a leeral.